America.
وصوره كيف يشاء والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد أيها القادرون والقادرات نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. ginnaaw ba ñu sant yàlla kennal ko ci nguuram di julli ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jiite suñu nga xam ne mooy suñu sëriñ di suñu wasila muy Cheikh Ibrahima Khalil bi Ndiaye di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér di ñaan yàlla yéen bi yàlla yéen na ko boppam yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam di wàcc ci daayira bi di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy madaaxina rasul di nuyu asatis yi nga xam ne ñoom lañ bokkal xadara bi di nuyu tonto Assane bu baax di ko jox wàcc waayam jël nuyoo bi rek di nga dexañ teg ko ci loxo président général mu wàcc ko ci mbooleem koo xam ne teew nga fi rek góor ak jigéen di wax ne fa xadis na yom sa takunu insha allah al mar'atu fi islam mbokk yi suñu waxtaan ak yéen tey dafay nekk ci nga xam ne moom mooy jigéen ci islam bu ñu waxee jigéen maanaam jigéen lan mooy war waayam ci islam ak lan mooy warteefam ci société bi ndax dañ naan jigéen al mar'atu kanzullahi wa miftaahu kullu xayrin wa ma misluhu jigéen mooy ki nga xam ne moom mooy magasin yàlla moom mooy confort bi nga xam ne ak trésor bi nga xam ne yàlla moom la préparé ci jigéen parce que yàlla ginnaaw bi mu fonkee ki nga xam ne moom mooy doomu aadama jigéen la ci teg fonk gi mu fonk jigéen moo tax ci jigéen lay préparé waliyaam yi ak xutbu yeeg saalihiina yi ci biiru jigéen la ko yàlla di formé di ko préparé ndax ëllëg mu doon ab dara moo tax yàlla préparé googu mu bëgg a préparé jigéen moo tax mu wax yonent bi yaa ayyuhan nabiy qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna wa kaana allahu azizan hakiima préparé gi yàlla bëgg a préparé jigéen pour mu nekk ëllëg meññeef boo xam ne dafay jur ku baax moo tax mu ne yow yonent bi man maa sarta li nga xam ne moom mooy muuraay ci jigéenu jullit ñi kon sarta naa nga wax ko ñi nga xam ne moom mooy soxna yi ak sa doom yi ak jigéenu jullit ñi képp koo xam ne mesure na rek dafa war ci moom mu muuru nekkul loo xam ne dafay nekk modd wala mu nekk tendance wala mu nekk lu xew yàlla moo ko farataal ci jigéenu jullit bi te loolu mooy tax ñu ràññee ko mu nekk jigéen yéen di wax ne almaratu kullaha awratun maa gadda wajhaha wa kaffayha yéen di sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jigéen léppam awra la ba mu des li nga xam ne mooy xar kanamam ak tikki njaraam yéen bi waxaat ne addunya mataaun wa xayru mataa'iha mar'atu saalihatu yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne àddina bi ñu nekk yóbbal la te yóbbal bi ci gën moom mooy soxna su baax nag pour nga am ko faw nga waajal ko parce que jigéen mooy société jigéen moo war a nekk ëllëg yaay jigéen balaa muy nekk yaay faw ñu tàggat ko tàggat boobu moo tax nag ñu ne moom dafay muur ay awraam ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi izni rabbihi wallazi xabusat laa yaxruju ila nakida pour nga préparer sa jiw wala nga am meññeet bu baax bi nga bëgg ci sa jiw bi faw nga jëmbat ko ci place boo xam ne dafa laab amul benn microbe bu fa nekk pour nga mën a am meññeet bu baax fekkee da nga kaa jiw ci place boo xam ne nag baaxul wala dafa am sobe wala dafa am ay désert doo am lu dul meññeet boo xam ne dafa safaanu noonu la jigéen mel pour nga am jiw bu baax ci jigéen faw nga préparer ko tàggat ko pour mën a jur société parce que bu ñu jëlee exemple gi suñu mag ñu baax ñi ku mel ni Maam Xaadim Rasuul wala El Hadji Malick wala Serigne Babacar Sy ñooñu ay meññeef la xam ne dañ leen a tànnaloon ay yaay yu baax tàggat leen ba ñu nekk ay soxna ñu tarbiyu seen bërëm kër tax ñu nekk ay meññeef tey ba fu ñu leen tudd rek ñu ne eskay te ba ilaa yawmi diin kenn du leen mës a fàtte parce que seen yaay dañ leen a tànnoon teg leen ci yoon bu baax moo tax waxaala Cheikhul Fadilu Mbàkke Cheikhul Fadilu nee na boo demee ba asamaan juróom-ñaar nee na wëlu yaa ngi fa ne tegg taxaw mais soxna su baax bu leen mën a tàggat boo xam ne mën na leen a ëmb teg leen ci yoon bu baax ba nit ñi naw leen moom lañ manqué société bi mais wëlu yu ñu ngi ci asamaan juróom-ñaar di tàllal seen loxo naan ba jigéen bu sell moo leen di capté te yooyu wëlu yu du ñu wàtt ci jigéen boo xam ne jumba xam dafay feeñ wala jigéen boo xam ne dafay wuññi awraam société bi wala mu tàllaay fam taxaw ci suuf écran am di wuññi awraam parce que jigéen léppam awra la dafa war a suturaal boppam bu la tendance jaral ba ngay wuññi sa awra société bi parce que jigéen dafa am valeur jigéen dafa nekk koo xam ne ëllëg moom moo war a nekk yaay
parce que jigéen société benn jigéen bu baax mooy société bu baax wante tamit benn jigéen bu bon mooy société bu bon. kon jigéen dañoo war a xam seen bopp jigéen dafa war a laytaayoo sutura jigéen bu amul sutura daf koy dese lu bari pour mu baax jigéen dafa war a nekk téere boo xam ne ñëpp dañ ciy jàngee parce que jigéen am na responsabilité bu rëy bu mu taxawee ci islam. keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci xaaru Iraq di jaamu boroomam bi mu wàññeekoo ci kër gi soxna su baax su mat soxna dafa fekk soxna su baax su mat soxna moom dafa fekk fa koo xam ne daf koy jànni wala mu koy tiital dafa fekk koo xam ne dafa dal moo tax maam Maodo wax ne xadijatun sakkanal bil xalbi xaailatan lam yuzika allahu fi daari lam takun bi mu ñëwee jànni ko ne ko dangaa dëgër bopp xamoon naa ne di nga tiit wala xamoon naa ne di nga jommi mais daf ko dalal kon jigéen yàgg na taxaw islam jigéen na yàgg na nekk koo xam ne ci kanam rek la nekk jigéen mës a féete ginnaaw kanam rek la mës a féete moo tax ñu ne jigéen bu baax soo ko amee sa genn wàllu diine mat na li si tegu rek yow yaa koy mottali moo tax ñu ne àjjanay àddina mooy jigéen mooy soxna su baax kon soxna su baax xéewal la mais bu ñuy wax ne gaafu àddina ñett yii la kër dëkkuwaay boo xam ne dafa xat ak waruwaay boo xam ne dafay paan ak jigéen gu bon kon jigéen ju baax kon lu ko waay jëndee rek jar na ko moo tax dañ ko daan ñaan naan allahumma ij'alna min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun dañ ko daan ñaan pour yàlla yënkawal leen soxna su baax xaadim rasul daan ne wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mooy yàlla yal nañu ma soxna su baax soo xam ne dafa am diine ba pare daf lay jàppale pour nga baax. beneen bi si topp mooy jigéen dafa war a nekk koo xam ne dafa am personnalité na dëkk bi yëpp naan la yow naxa nga wala yow ngaaka nga mais na nga am sa personnalité jigéen lu mu am te amul personnalité amul dara. parce que jigéen dafa war a ay valeurs yoo xam ne daf ko war a inculquer ci boppam am ay principes yoo xam ne chaque jour daf koy doxee ci boppam. moo tax bépp waajur boo xam ne yaa ngi dégg ñu naan sa doom